fii ci clinique bi ñu ngi leen di gërëm di leen sant. njàqare boobu nag am moo tax sénégalais yu bëri tuddoon mbirum évacuation sanitaire mooy nañ ma génne réew mi pour ma dem xooli sama yaram bitim réew. ñi ko wax ñëpp nag doore ko ñi nga xam ne maag ñoom ñoo bokk fare ci parti bi waa bureau politique bi ak militant yi, ñi nga xam ne suñuy allié lañu ci wàllu politique, ñi nga xam ne ci société civile bi lañu bokk, ñi nga xam ne ci mouvement citoyen lañu bokk, ak ñeneen ak ñeneen. ñi ko wax ñëpp ñoo ngi leen gërëm leen sant, ndax xam naa ni njàqare moo tax ñu wax ko, waaye ñeewantu moo tax ñu wax ko, humanisme moo tax ñu wax ko. ñu leen di gërëm, waaye ñu ngi sant yàlla ndax nee naa ñun dañoo mës a wóolu ci bépp fànn ñi nga xam ne ñoom la ci seen xam-xam màcc te ñu nekk ci biir réew mi. moo tax fii la ñu mës a fajoo ci lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. ñooñu liggéey bi ñuy def ñu ngi koy def, ñu ngay xaar ba dajale lépp ci résultat yi. bu dee ñoom jàpp nañ ni laaj na loolu dinañ ko xool, waaye tembe fi ñu toll nii loolu du farata ci ñun. du farata ci ñun fii lekk rek ñu ngi mën a faju fii ci biir réew mi. li ñu mënul def fii mooy analyse yi nga xam ne amuñu jumtukaay yi, yónnee nañ ko bitim réew ba xam produit yooyu lan la. buñ ko xamee it liñ ci war a def ci wàllu wér-gu-yaram ak ci wàllu yoon dinañ ko def ba mat sëkk. moo tax xalaatuñu ni jamono ji jàmp na wala farata na pour ñu génn. dégg nañ sax ñi féete ci nguur gi naan ay waxu évacuation sanitaire ba naan ay expertise ak contre expertise. amaana ñoom évacuation sanitaire lu leen di arrangé la. man de ci sama jëmm bopp sàkkuma ko, doxuma ko. bokk na ci li tax mooy li ma njëkk a wax mooy fii léegi ñii nekk fii Sénégal yor paj mi ci wàllu biir, ci wàllu bët, ci wàllu